cher internet yi syndicalisme.net ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun nees kiis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi li ci gën a fës bokk na ci mbirum kilifa bu Y'en a marre ak Simon bi nga xamante ni jamono ji ñoo nga ca ndungu si ne lañ leen toppee nag di wàllum trafic passeport diplomatique ñooñee nag di waa Y'en a marre tey ji nag ñu amaloon ak janook taskatu xibaar yi ngir rek indi seen njàppale ci seen naataango yi nga xamante ni jamono ji ñoo ngi ci ay lënt Y'en a marre nag di indi ay leeral ci mbir yooyu nga xamante ni si jàpp nañ ni daal lépp la nga xamante ni amal nañ ko ci daal mu ngi lalu ci ndodduk président de la république Macky Sall kilifa ak Simon moom nga xamante moom la mbir mi daal caat nag ba mu yëkkatee kàddu ci boobee ndajek taskatu xibaar yi moom xam ne na ne mbir mi justice bu Sénégal dak moo ko topp rek di ko manipuler ak ñi nga xamante ni si ñoo di pouvoir bi fi nekk di nguuruk Macky Sall bu ñu sukkandikoo ba tey ci caat ne daal Macky Sall ak gouvernement bi ñoo nekk ci gannaaw boobule dossier rappeur bi nag xam leen nag am na yu bëri yoo xamante ni ay njuumte ki dëng-dëng yoo xamante ni mu ngi ci biir dossier boobee nag waaye itam joxoñ na baaraam tuuma justice bu Sénégal nga xamante ni si dañoo defar rek ay charge ngir rek gën a diigal ñooñu nga xamante ni ñoo di kilifa ak Simon ñi ñuy toppee wàllum trafic passeport diplomatique gannaaw bi nga xamante ni ëmmate ñu nemeeku woon ca diwaanu mars ba nga xamante ni si ay yàqu-yàqu bari jot na ci am Auchan nag gannaaw ba mu xaymaa mbir ma nag nee na daal ñàkk na toll ak juróom-ñaari milliards toftal ñaar yoo xamante ni si ñàkk nañ ko dem ci mbir moom nga xamante ni moo xawoon ci diwaanu mars ci réewum Sénégal bu ñu sukkandikoo nag suñu naataango yi faree ci syndicalisme.net ñoo ñu jotee xibaar bi nee na daal waa Auchan moom la ñu ñàkk ci koppar ci manifestation yooyu toll na ci 7,2 milliards mu nekk xibaar boo xamante ni mu ngi tukkee suñu naataango yi ba tey ci ñu ñeel wàllum trafic passeport diplomatique bi nga xamante ni itam tuddoon nañ ci ay député yu bokk ci Benno Bokk Yaakaar ñooñu nag ba saa ci tembe yoon woowagul leen mu nekk mbir moo xamante ni daanaka jaaxal nañu bari ndax malaanu kiriyaay bi nga xamante ni moom la ñu amee waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ay miiru ñing moom nag xam leen nag amut leen loo xamante ni si mun na tere police dal dee woolu ñaari député yi nga xamante ñu ngi leen di tudd ci wàllum trafic passeport diplomatique ne daal amul benn texte boo xamante ni mun na tax ba police warta mun a convoquer ñaari député yi nga xamante ni tudd nañ leen ci wàllum trafic passeport di ay kàddu yu nga xamante ni honorable député Aymérou Gningue moo ko dal dee jibal ñu àddu ci wàllum jàng ak njàngale xam ngeen ne état bu Sénégal nag ni soroon na ngir rek daal di recruter loolu tolloog 5000 enseignants loolee nag gannaaw ba ñu ko càmbaree ba noppi nee nañu daal bëri na ci ay ñoo xamante ni dugal nañ ay diplômes yoo xamante ni ay diplômes yu baaxul la gannaaw ba nga xamante ni si bu ñu sukkandikoo ci directeur de la communication bu formation du ministre de l'éducation nationale xam ne nag ay candidats yu bëri dossier ñu dugal baaxul ay diplômes yu bon la ñu dugal mu nekk loo xamante ni si doonoon na la leen jaaxal lool nee na daal loolee mënoon na sax tax ñu topp leen ci jëm ci wàllum faux et usage de faux bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Moustapha Dieng lu tollook nag 152 000 candidatures yu ñu jot nag porte-parole au ministère de l'éducation nationale xam ne 152 000 candidatures yooyu nag si ñoom 152 000 5 000 rek la ñu postulé ñoom la ñu daal dee tànn ci critères yi nga xamante ni si moom la ñu sàkku ngir rek ñu mën a recruter yooyu les 5000 enseignants mu nekk xibaar boo xamante itam ñoo ngi ko nangoo suñu naataango yu fare ci syndicalisme.net beneenub accident amaat ci yoon bi foofee nag ca diwaanu Foundiougne benn doomi aadama ñàkk seen bakkan ak ñoo xamante ni si am nañ si ay gaañu-gaañu yu bëri mu nekk accident boo xamante ni itam am na foofee ca diwaanu Foundiougne fekk ci rek lim bi nga xamante ni boobu ak léegi ñu ngi koy nemmeeku ci tali bi loolee nag dem ba tiital loolu askan wi fi mu ne nii nag la ñu gis moo di ñu jël ci ay matuwaay fexe rek ba muccal askan wi bu baax a baax ci l'accident yooyu nga xamante ni moo ngi wéy di faati bakkan fii ci réewum Sénégal wax ci tolluwaayu mbas mi niki tey ji nag lu toll ak 2564 testal dinañ koy def 23 cas positifs la ñu gis 315 yi nekk ay patients guéris 4 contacts 19 cas communautaires 11 cas graves ci jamono ji nag nee nañu ñetti doomi aadama ñu ñàkk seen bakkan ni ki démb Sénégal nag ba mbir mi dooree ak léegi lu toll ak 1841 décès nemmeeku nañ ko ca mbir mi nag 73 562 ñoo laale ak feebar bi ba mu dooree ak léegi 3299 nekk ci jamono ji ci la l'hôpital yi ñuy saytu 68 421 dal dee wër kenn lañ dooree woon bitim réew mu nekk nag tolluwaayu mbas mi tukkee ci waa ministère de la santé et de l'action sociale tàggat yaram la ñuy àddu jëmale wax ci classement FIFA bi nga xamante ni génnaat na Sénégal di wéy rek di desandi ci kaw bopp classement fii ci diwaanu Afrique nekk fii p waaye nag Sénégal dugg nag ci 20 ci ñi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci wàllum football ci àdduna wërngal képp loolee nag waa FIFA ñoo ko dal dee xamle wax ne rek Sénégal moom moo ngi wéy di desandi ci place numéro 1 bi fii ci diwaanu Afrique gannaaw bi nga xamante ni jàpp nañu daal ñoo gën a xarañ ci wàllum football bi cant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun booba ak léegi di taataan xibaar yi lii la ñu amoon yéen a jukki leen ko ci xibaar lu muy loolu itam ñu bàyyi leen ngeen wéy ak suñuy programme di leen dig daje ëllëg ci beneen jotaay xibaar mbokk yi jaa ngeen jëf